Lili avec Lili jusqu'à la mort ah bu leen ñu sonal booy bi li mu yor moo neex bu leen ñu sonal. dimbali ak Lili Dior lan la fi rafet Lili Dior léppam c'est artificiel weenam c'est pas naturel taatam c'est pas naturel xale bu jigéen bi ñaaw na gémminam gu yàbbaaral gi man xale bu jigéen mënuma kaa supporter kanamam bi mel ni gémminu crocodile. man ne Instagram def naa lu ma xamul sama Instagram dama ko ni kenn Cheikh Mbaye ko sama benn waay nga ni Instagram ba ko ne ak jigéen gu yàqoo yooyu kon Cheikh Abdou Dioum ne sama gàllaaj toj na léegi nu may def ba xaw ma ko sama Instagram soro léegi soro ndaw si nii la def ci Instagram bi doon nii yëf saa yi muy def ma affaire du bon yi ndaw si daa baax sax wuy ma comme léegi boo bëggee seetaan yëfi bonam yi muy def nii Instagram direct te oma Instagram nag léegi c'est yàqu naa waaye bugg na maa yër ci yu bonam yi tuuti door a tëdd